bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. bokk yi kon nu dellu si ci jataayub juróom-ñetteel ci xadiis yi juróom-ñetteel bi. xadiis bi mi ngi tàmbalee wa an anas radiyallahu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yuminu du gëm ahadukum kenn ci yéen xataa yuhibba mbate mu bëgg li axiihi ñeel bokkum julitam maa la nga xam ne yuhibbu dana ko bëgg li nafsihi ñeel boppam. muttafaqun alayhi. xadis bi guddut. Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla doole gërëm moo ko nettali. moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne yéen ñëpp kenn ci yéen ak ngëmam du mat dëgg-dëgg lu may rek lam bëggal boppam lépp bëggal na ko mbokkum jullitam. waaw kenn ci yéen daal kenn ku nekk ci yéen balaa ak ngëmam mat nañu taamu ak ngëmam mu mel noona faaw rek lam bëggal boppam lépp ci xeet yi moo xam xeetu jaamu yàlla la mbiri àllaaxira yi moo xam mbir yu dagani ci àdduna la lam bëggal boppam lépp daal ci ay yiw da koy bëggal mbokkum jullitam. xadis bi ci topp wa an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal xaqul muslim xaqi yi war ab jullit xalal muslim ci moroomu jullitam sittum juróom benn la. ida laqitahu dem tase nga moom fa sallim naga nuyu alayhi ci moom. wa ida daaka bu la woowee fa ajibhu nanga ko wuyu. wa ida stansaxaka ndéem sàkku na nga laabiire ko fan sax na nga laabiire laxoo ñeel ko. wa ida xatasa ndéem tisli na fa xamidata mu sant allah yàlla fa chammithu nanga ko ndokkeel. wa ida marida ndéem tawat na fa udhu nanga ko seeti. wa ida maata ndéem faatu na fattabi'hu nanga ko topp. Abu Hurayra moom it moo nettali xadis bi ñu ko yàlla doole gërëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne jullit bu nekk rek ameel na mbokkum jullitam juróom benn xaq yi war ko koy defal. ba njëkk moom mooy bu dajeeg moom na ko nuyu. waaw nuyu boobu nag lam ci jublu mooy wax ko salaamaaleykum. jubluwuñ ci rek jaar ci sant yi niñ koy baaxoo waaye lam jublu mooy wax ko salaamaaleykum. nuyoo boobu it nag dañ koo taamu ci koo xam ak koo xamut. waaw dañuy bañ lool rek nit ki ku mu xam rek lay nuyu waaye bu rombee ku mu xamut du ko nuyu. am na beneen xadis boo xam ne yonent bi dana ci wax ne sax bokk na ci màndarga yi mujj jamono nit ñi dañuy àgg ci ku ñu xam rek la ñuy nuyu. kon nuyoo boobu mooy benn bi. ñaareel bi mooy bu la woowee nga dem wuyu ji ko woo gi li mu ci jublu mooy mu xewle dara mu tudd wala ceet wala dara daa ciy sàkku sa teewaay nee na nga dem teewal ko waaye nag ci sàttum nag mooy foofee ñu la woo dara lu aay dara lu xaraam nekk fa. waaw waaye bu fekkee dara lu araam am na fa rek doo sañ a dem. ñetteel bi mooy bu sàkkoo nga laabiire ko ci am mbir nga laabiire ko ca mel ne ba ngay dugg ci mbir sàngam te yow xam nga ci dara ngay bëgg jënd oto wala na ngay bëgg dukki fenn te la muy bëgg a dugg daal am na loo ci xam mu laaj la ci saf xalaat sàkku nga laabiire ko ñu ne nanga ko ci laabiire la nga ci xam te yàlla rek tax. ba ñeenteel mooy bu tislee te wax alhamdulillah nga ndokkeel ko wax ko yarhamkallah. waaw tisli yàlla da ko bëgg yonent bi digal lu nag ku tisli daa war a wax alhamdulillah. bu ko defee nag sa mbokkum julli ma la dégg moom na la wax yarhamkallah yow it nga delloo ko yahdikumullah. ba juróomeel mooy bu tawatee nga seeti ko. bokk na ci xàq yi ab jullit
ameel mbokkum jullitam bu yëgee ne tawat na mu seeti ko te yàlla rek tax mel na koo xam ne daa ngeen daje ca jàkka ja wala mu sa dëkkandoo wala mu ngeen daje ci marché ba nga jekk rek gisoo ko dégg ni daa tawat nga dem seeti ko te yàlla rek tax loolu nag lu bari tiyaaba la. am na hadiis qudsi boo xam ne suñ borom da cay wax ne ku tawat boo ko seetee danga ma fa fekk waaw danga ma fa fekk mooy la nga jëf noona xam naa ko bàyyi naa ko xel te rëy na lool fi man te dinaa la ko fay ba mujj nag mooy juróom-benneel bi mooy wa idaa maata fattabi'hu bu faatoo nga gunge ko ñaanal ko waaw gunge ak néew ba ñu jébbal ko boroomam loolu nag lu bari tiyaaba la. Yonent bi wax na ci beneen xadis ne ku gunge mbokkum jullitam mu faatu ànd ci jullee ba jàll ci armeel yi ba mu suul ko kooku dana am ñaari dog ci ay tiyaaba daane doj wu ci nekk nag dina toll ne doju Uhud waaw loolu xam nga ko tiyaaba ju bari lay doon. mu seetlu rek ne léegi nag ni ñu koy baaxoo di defee ci jamono ji ak ni ko lislaam bëgg dëgg te xaw a wuute ndax jamono ji moom ñu bari bala ñoo dem ci ab rob day aaja mu doon seeni mbokk wala mu xamanteeg ay bokkam nga xam ne léegi yéen ji mën naa des lool faaw rek mu xalaat ci xelam ne bu demul rek des na ko mere wala dara mu door a dem loolu daal di desal yéene ja ak donte sax loolu moom lu baax la nga xam ne bu ca teewloo yéene ju sell te yàlla rek tax moom dina ci am tiyaaba ju yaatu waaye day bokk ci li lislaam bëgg lool mooy léeg-léeg nga xalaat ni ki faatu nii sa mbokkum jullit rek la nga xam ne yow dangaa toog ba dégg tàgge bi rek mën naa am sax xamoo ko wala xamoo mel ni mbokkam nga ne naa dem ñaanal ko te yàlla rek tax sàkku tiyaaba te yàlla rek tax waaw loolu la moom lu rëy lay doon. bu ko defee nag jëf ju mel noonu suñ borom da lay fay xeetam ndax kenn ku ne ci ñun rek dina fi bàyyi ko waaye yàlla day defal taw feexul yu mel noonu boo koy def boo génnee àdduna faaw yàlla tàggatal la mbooloo moo xam ne moom dañu la ñaanal waaw te boo xoon ne lépp ñeent fukki nit bu ñu toppee ab néew rek ñaanal ko faaw yàlla jéggal ko waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la.